tey nag TFM QG bi jeex na quoi QG wu ajuma bi jeex na tàkk waaye macha allah mention spéciale à Sidi Bara Fall Sidi Bara Fall bu Mimi Touré franchement mention spéciale xam nga Sidi Bara moom Badara Gadiaga dañ bokk dëkk li gën a garaaw ci Sidi Bara ak Badara Gadiaga xam nga Badara Gadiaga leen a wan ni bu góor ñi di def yëfu góor moom du def yëfu góor maanaam première fois Badara Gadiaga bu muy nuyoo xam nga lu mu njëkk a def primo Badara Gadiaga daa tagg Sidi Bara Fall di wane ne nijaayam la ne ko yàgg naa téye say godaas maanaam Badara li góor ñi di def du ko def téye godaas maanaam Badara Sidi Bara day football muy téye godaasam maanaam Badara nekk Sidi Bara Fall reconnaître ne yàgg naa téye say godaas mais Badara Gadiaga day dem ba ci biir mu tegaat boppam commencé Badara Gadiaga di wax parcours maanaam parcours am xam nga lu mu jox Badara Gadiaga nee na parcours am mooy jóge réunion Y'en a marre maanaam Y'en a marre réunion jóge réunion Y'en a marre dem seeti Ablaye Wade Badara Gadiaga loolu lay parcours te Badara Gadiaga maanaam encore une fois Badara li ñu gars yi di wax maanaam lépp ci boppam lay wax ba pare mais Badara Gadiaga fekk ministre xam nga tey defaat na le pire ministre des affaires étrangères Yacine Fall jigéen mu jàpp ko di ko caricature maanaam Badara Gadiaga day jàpp jigéen di ko caricature di def lu ko neex xam nga lii la ñuy wax Bouba Ndour reconnaître na Badara Gadiaga def na erreur mais Badara Gadiaga bi mu ñëwaatee day wane ni maanaam pour wane ni booy passé fi ñu jàpp Badara Gadiaga baaxoon na lool parce que Badara Gadiaga bu ko booy Sénégal yi saagee ba tëddi na la maanaam waa Europe dañuy jël bu waa Europe jëlee ba tëddi waa Asie jël Badara tey li ma lay woon mooy Badara sonn nañ lool parce que Bouba Ndour malal taal Badara Gadiaga def nañ 1 heure de temps yoo xam ni ci poids passif lañ doon def maanaam ci saaga yeeg gars yi tey dañoo obligé ak boycott bi dañoo obligé dem def gonflage seeni vues maanaam ki ni Bougane doon def ak ay Barthélémy ak affaire yooyu avant élection yi gars yi naan ay 80 000 vues tey ñoom foofu lañ dem ay 67 000 vues jëm yooyu maanaam gonflage vues lañ def tey pour wan lan ni ga booy passé fi ku leen yeb rek da nga leen da nga xamul lan mooy réseaux sociaux parce que Badara Gadiaga day wane carrément sonn xam nga kii toog taxaw naan ragaluma moo lay wane am na lu muy ragal. day wane ne am na lu muy ragal di wane ne naan buntu bu mu jaaral fa la jaaral fii kenn waxu la doo fi jaar mais fii loo fi wax gars yi ni la ko gars yi wax rek parce que Bouba tey il s'est senti il a du mal parce que dañuy jël Badara Gadiaga teg ko di ko jox marché saaga muy saaga état bi léegi nag bu Badara di saaga état bi di saaga Ousmane Sonko gars yi biñ saagee gis nga biñ saagee Bouba saaga ko ci dëju baayam tey da ko doon justifier biñ ko waxee ci dëju baayam li état bi jaalewul saaga Youssou Ndour da ko doon justifier nee na moom bi ñuy dem di si robbi seen baay kii woono ko nu mu tudd El Malick Diomaye Twitter la donc avec dans tout ça yéen Diomaye Twitter kii ngeen El Malick woono mais teewul yéen da ngeen di jël Badara Gadiaga teg ko comme chroniqueur boo xam ne marché saaga la yor di saaga ku ko neex di saaga tey bi mu daje gis nga Sidi Bara Fall tey bi mu dajeeg Sidi Bara maanaam ñoom ñaar ñu bokk dëkk Louga bokk dëkk Kébémer xam na ni amul fu muy nooy te Sidi Bara da ko gën a teg Badara Gadiaga tey yaa daj lu ko gën a teg gis nga TFM liñ doon def bi boobu li mu doon jéem a def Sidi Bara di ko teg di jéem a teg ba Damboj gis naa Badara Gadiaga muy songu Waly Diouf Bodian gis naa Badara Gadiaga muy songu Damboj songu na Yacine Fall mais xaar leen man moom Waly Diouf Bodian xam naa ne moo ko gën a teg Damboj moom Bouba Damboj xaaral sa tontu daam moom du lekk ay moom parce que li Bouba doon teg mooy di jéem a dox ci maayanu Sidi Bara nekk yow noppi leen waroo leen wax da ngeen war a dem liggéey alors que Bouba moom liggéeyam du toog foofu di wax. Badara gars yi seen liggéey du toog foofu di wax léegi nag yow ngeen bëgg noppiloo gars yi maanaam yéen ngeen di wax ci nopp sénégalais pour bëgg yeey sénégalais heureusement ba Sidi Bara il a bien répondu Sidi Bara tontu na la lu leer nee na la man munoo ma noppiloo tuuti nga ci di ñu noppiloo te aussi gars yi dañuy politique gars yi dañuy ñëw fii ministre yi wax moo leen fi porté wax moo leen fi indi wax ak askan wi wax ak Sénégal gis naa ne Bouba di def dox maay naan def nañ 1 an na Diomaye ñëw wax ak Sénégal Bouba moo la gën a xam ne day dof-doflu day yeewulu xam na ni bientôt pour bientôt rek 4 avril pour bientôt Korité Diomaye dina génn léegi nag pour wane loolu wane ne moom moo tax Diomaye génn di wax Bouba yow Diomaye bu waree wax waroo ko wax loolu Diomaye bu waree wax ñun Diomaye xam na fu mu war a wax ak lu mu war a wax te aussi mënoo leen fee jox kenn conduite bu muy waxee TFM
encore une fois vous êtes trop petit gars yi waa Pastef patriote fi ngeen jàpp ci gars yi baax na lool fi ngeen ko jàpp ci réseaux sociaux yi baax na lool gis nga TFM tey daj na lu Macky Sall daan daj ci réseaux sociaux yi l'instance boobu gis naa nag Badara Gadiaga di fecc molaa bi Badara Gadiaga ci sa waay ñun loolu yëngaluñu dérangé wu encore une fois dérangé wu ñun lu ñu dérangé mooy di wax Sidi Bouba gis naa la nag ngay énumérer par 2 fois nee nga daawoo tudd Cheikh Bara mais tey xaw ma lu la dal tey tudd nga ko 2 fois parce que Cheikh Bara xam nga Badara Gadiaga bi mu fi bàyyee bi mu tëbee Amadou Ba dem saaga Ousmane Sonko gis nga Badara Gadiaga dañ ko fa tëb dem wax ak ku moom presse bi Youssou Ndour ci boppam. Naby Vision. parce que da ngeen di dof-doflu yéen da ngeen di dof-doflu te dofoo leen di indi ay jaay ay rëy làmmiñ ak ñaawu làmmiñ fii làmmiñ mënu fee yéey moroom te ñorul yéen waa TFM ak groupe Futurs Médias bu doon yéen rek Ousmane Sonko du falu te mënoo leen wax ba jëlee fi Ousmane Sonko heureusement ba tey aussi sur toute la ligne franchement man sax aw woon envie parce que Sidi Bara waxal nañu lépp Sidi Bara nee na carrément yéen gënoo leen doon gars yi patriote ba Badara Gadiaga Sidi Bara sax daa dem ba daanaka li mu ko wax moo gën a teg nee na ko Badara Gadiaga yow boo yaakaaree ne 54% wu Sénégalais yi fal Diomaye yaa leen gën a intelligent da ngay nax sa bopp. te Badara Gadiaga ci ay foo lay wax ay nii Badara dañ koo saaga ba mu sonn mu jël saaga yi ne moom gars yi dañ ko doon félicité am na ku muy wax ne moom lañ doon woo Badara waxooli am daj nga lu murul daj ci pour bi foofu noonu nga toog noonu da nga toog te gis nga booy yi ñoo la gën a tënk saa boo bàyyiwul duñu bàyyi booy maanaam liberté mi doon wax gars yi da ñuy suul wala ñu suul la TFM yéen la contre nous boo leen bàyyiwul rek gars yi duñu bax bu wala jël nga nee ne yow yaay responsable TFM mais cela n'empêche yéen a ngi indiwaat Badara Gadiaga waaye teg leen Badara Gadiaga gaa ñi teg gars yi fii buuba connexion beeg internet beeg réseaux sociaux yi moo leen fi porte yéen Youssou Ndour mooy moom seen TFM mooy patron de presse bi day toog fële Naby Vision jox ma ñu jox Badara Gadiaga ay marché saaga muy saaga parce que natt ngeen ko ba mu saaga Youssou Ndour ba mu tooy ba xam ne kii mën naa saaga ñaaw na làmmiñ mën naa sos mën naa fen ngeen nattu ko ne ko kaay fenal gars yi mais fii bu fenee à la minute qui suit gars yi dajji fenam tegal ko comme mën naa saagoon na Youssou Ndour moom nee na Youssou Ndour démocrate la parce que confirmé ni moom saagoon na Youssou Ndour saaga Youssou Ndour ba mu mokkal ba Youssou doon démocrate andi ko muy saaga ñun nag sawaay newuñu si démocratie boobu ngay saaga Pastef pour ñu jël la ci nguur gi pour ñu doon ay démocrate fii Badara Gadiaga bu yow boo fi saagee duñ la woo duñ la def dara gars yi dinañ la dañuy tëb yow Youssou Ndour ma la jox marché saaga ba Youssou lañ jëm acca parce que li ngeen di def ni dafa yomb c'est trop simple Bouba Ndour gis naa la moom comme li nga doon wax rek gis nga Bouba boo leen bëggee seen télé bi nit ñi respecté leen nit ñi na tey nag bon dem ngeen defi parce que boycott bee leen tiital xam ngeen patriote yi bu baax dem ngeen lijjanti seen i gonflage de vue teg seen i vue gonflé ba yàlla jàmmal leen nit ñi dofuñu gënoo leen fee muus kenn. Naby Vision. asalaamaaleykum wa rahmatullah tey moom wax dëgg neex yàlla lépp lu nit waroon wax Sidi Bara tontu na ko franchement Sidi Bara mention spéciale Sidi Bara Fall.